الحمد لله الحمد لله الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيدا. الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم صنعك. سبحانك اللهم لا احصي ثناء عليك، انت كما اثنيت على نفسك. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، خير نبي ارسله الله الى العالم كله بشيرا ونذيرا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد صلاه وسلاما دائمين متلازمين الى يوم الدين. اما بعد، اعلموا عباد الله ان هذا اليوم يوم عظيم وعيد جليل، يسمى يوم الجزاء، يسمى يوم الجوائز. وذلك لان الجوائز تفرق على العاملين في شهر رمضان، تفرق بحسب عمل كل عامل. من عمل خيرا وجد الخير، وان كان عمل شرا فالعياذ بالله فلم يجد الا ما يتفق مع عقوبه ذلك الشر الذي فعله. ويسمى هذا اليوم ايضا يوم الجوائز، ولهذا ورد في الحديث عن النبي صلى الله عليه واله وسلم عن ابن عباس يرفعه: اذا كان يوم عيد الفطر هبطت الملائكه الى الارض وتكون على افواه السكك ينادون بصوت يسمعه جميع من خلق الله الى الجن والانس، يقولون: يا امه محمد اخرجوا الى رب الكريم ويعطي الجزيل ويغفر الذنب العظيم. بقي جلدي كنابي مساكي برم تبارك وتعالى جلدي ينن تبسكي سنبي بمحمد صلى الله عليه وآله وسلم يجي دمك سنبب للين دم ينب نعند قرب ونجلب نجمنا جل رجل بلولو جالي بقي جلدي بس بي مكتلا بس تبو خمني مولاني تدي بسو بري تبوي بس بي خمني ci lañuy séddale primaire corps ci ñi doon woor. Kenn ku nekk ñu jox la prime bu tolloo la nga liggéeyoon ci weer koor yàlla yi yàlla dëppalee prix yu gën a rëy ci prix yooyu. Waaye bis la boo xam ne itam ci lañuy sanctionné ñi nga xam ne dañ doon def bakkaat ci weer koor. Kon bis bii mooy bis prix yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa aalihi wa sallam wax na xalis boo xam ne Ibn Abbas moo ko déggee ci moom. من إذا كان يوم عيد الفطر بسكرك ملاك يدني وقت سوف تخوتي بنت مدي تخوتي بنت مدي ديوم ديكتي سن باتكو بعد تو خامن نيب كوي ديب لا يالا بيد دغ دغ كات ملاك يي بامو ديس نيت اك جيت لان ملاك يي واخ ملاك دي نان يا امه محمد اخرجوا الى رب الكريم يعطي الجزيل يان كات يوت يالا محمد lakk leen de muy ci seen borom bu tabe bi mu jox leen mayam yi jëm gën leen seen bakkaar yàlla yàlla boole ci ñu fa ida barasu ila musallahu qala allahu tabaraka wa taala li malaikati ya malaikati ma jazaa'u al-ajir ida amila amalahu fa taqulu al-malaikati ilahana wa sayyidana an tuwaffiyahu ajrahu. Bismi borom bi dana woo malaaka ne leen ñeen sama malaaka yi lan ngeen xam ci ouvrier bu ñu jox liggéey mu liggéey ko nam ko war a liggéeyee. Ñu ne ko ah borom bi asak bi malaaka yi daal ne ko kon daal kon fay ko salaire moo des mu ne ushhidukum yàlla ne ushhidukum anni ja'altu thawabahum min siyamihim wa qiyamihim ridaa'i wa maghfirati. Seele leen ne man li ma leen di fay seen koor gi ak seen julli yëpp mooy kontaan naa ci ñoom di jëkkër naa leen su ma yaqul muwajjihan kitaabahu ila ibadi insarifu maghfuran lakum. Wëlbati ko jàkkaaroo ñun ne dem leen doxi seen soxla jëkkër naa leen demal leen dox seen soxla jëkkër naa leen yàlla yàlla boole ci ñuy jëkkër. Loolu moo tax borom xam-xam ne képp koo xam ne war na weeru koor yi julli korite ñibbi sa kër jëggal nañ sa bakkaar rawatina nag soo ci boole dindi adduna insha allah. Kon tiyaabo yi nag tey jii kenn xam dugu tey bisu korite bu dëppoo ajjuna
تيابا بتونون كيم خامون دي مون تاداي بروم بي صاح جيغلول نيغا خامن دا نيو سونو ني با نيو جولي سي جوما واي بيب جولي بو يالا خيوالي دا جولي سي كوريتي جولي سي جوما تيابا دي نيو مانغي في كيم خامون مو دي نيغي ني سي جوما بروم بي مي جاكارو ني نان سونو جولي با بار دم لين نيبي جيغل نا لي سين بكار سونو جولي با بار دم لين نيبي جيغل نا لي سين بكار يالا يالا جيغل امين bokk julit yi am nañ problème nek ben am nañ problème nek ben te ñaka nek ben gog motax ku ñu yapp yapp yalla wax na yalla xamna ne bu ñu gor gor lu won tuti ba balé suñu kaddu kenn ku ñu yapp ndax yalla def na ci ñun hayba yalla def na ci ñun ben caractère bo xamne su fet ko li nga mëna ñu nek ben kenn ku ñu yapp ba ñu tol waye malheureusement julit yi nekku ñu ben li ci gëna metti moy yeguñ ni ñaka ben bobu jigulé jigeen julit yi nekku ñu ben waye li gëna metti ñaka nek ben moy yeguñ ni ñaka nek ben di jigul jiguñu fenn jiguñu demb jiguñu tekk duñu ñëk ci wax kon loolu motax non ni ben stratégie la ñam ñoom xam nañ nepp julit nek ben kenn la mëna tous kenn la mëna tous motax ben stratégie la ñam moy fexé ba julit bi nek ben duñ nek ben té dañ leen di duggal ci ay détails yo xamné vraiment mënu na ñak gis nga ñak bi julit yi ñak julit do ci sénégal rek ben ñak julit do ko danger bi ci gëna grave moy non yi da koy ci profiter pour tékkalé té man na ñoo baña bokk bu ci julé té yak dara wax na né ñaka nek ñaka julé do baax waye li gëna graw ñaka julé do moy dramatiser moy niñ ko dramatiser ba julé bi ci bi julé dem def né mom rek ma julé ñi julé tay xam dara jaxanta ñi julé tay def né ñom rek ma julé ñi julé dem xam dara ñu dara ay jaxanta loolu moy dara lor kessé da waye suñu julli won dem julli tay té kenn ku nek def na def ishtihada nga xamné lolu la ko ishtihada dox ki julli dem dafa japp na da wala julli ndax mom japp na né wér bi fu mu fegn ci aduna bi julli ñepp wara ñu mu japp né dekk na ay ndew ni ci seyyar mu julli ñi julli tay dañu japp né aduna bi bokku ñu ay sent dox bu nek ak sent dox té lo tam fitale té lo tamelu won tay demb la ci sabay la tamel ci sabay ci sabay la tamel won am sabay yu japp ne fu wéru fayé ñepp lu conserver am sabay yu japp ne bax bu nek ak seen gis seen motax bu sa bor téno gisu ko ño waru ño wor ñoy yëm ay julit ño ko gis ay julit ño déggé ko gis ñom ñepp li ñu def baax yalla tibbi def non nakolo waye ñu ñoo so so yalla ki ni agina ñu ci bëne wax ni sawmukum yawma tasum wa fitrukum yawma tasum dem na baax gëm ni bis bi ngeen japp ne moy korké bo boy korké bis bi ngeen japp ne moy kurti bo boy kurti même bu ngeen dundé fofu dama da yebal su démé ba né bu mbot bu majorité bi bu ñu jumé sa baax na kon waccu na ñu kon waral nañu way fam bi ci bop ñoko disal né yalla ci jëmal ko way kon bop ñu li ñu bayyi xel lool nañ bayyi xel ne nañu baña may occasion doonu yalla yi ñuy dugg suñu biir di amplifier détail dox suñu digënté ba duñu nek ay julit nek ben ndax suñu nekul ben du ma julit ndax suñu bok nekul ben du tek tous suñu nekul ben du yëkëti du jox té dañuy l'islam sat moy ñu nek ben ba am gattal taxaw aduna bi taxaw julit bi yalla yalla jappal ci do xam الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى عليه وعلى امام المعطلين سيدي وحبيبي ابي القاسم محمد بن عبد الله وعلى اله وصحبه المقتدين وبعد ايها المسلمون زينوا عيدكم بالتكبير وعموم الذكر يقول المصطفى صلى الله عليه وعلى وسلم ايام العيد ايام اكل وشرب وذكر لله بكم جلدي taral len sen fet ak tudd yalla del len sikka del allah akbar allah akbar kabira wa hamdalah kaseera wa subhanallahi bi rabbil alamin
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد نجي كتارة نجي بس نجي سكر نجي نيان نجي جل يعني تبي صلاة سامنة بيسو فات يجيلي بيسو لكلا بيسو ناندا بس بيسو سكر وأدخل السرور على أنفسكم وأهلكم نجي غور غور كي بيك كي بس بيك نجي بيك بسنجا بو وجعلوا فرحتكم بالعيد مسحوبة بتقوى الله وخشيته bëkké bi ñu am ci bis bi nak nañ fexé ba bay ko jaxé ko yalla yalla na yalla umpele ak mo yalla ci bis jëlu ci bari ñi ngi préparé té ay programme yu ñu bëgg moy yalla loolu nat la léegi bañéx bi ñi jëlé ci fétu tay baax bobu jëru yalla xamna né man nañ ko moy la bis tay def barkal ba ko ci bëgg bis mais tang bis yi gëna sét sét def ko fa mo gëna graw kon mo ron dañu bay ba benen bis bu mu tek ñak mo yalla ñu ko ci yalla waye tan bis bi nga xamne mom rek la l'islam tan na moy bisu fetu julit ñi ci moy yalla lool nat la ko ko yalla natto wax lu la ñaan yalla yalla fi yeb ñu baña dugg ci nat bok kon bis bi bis la bo xamne kenn war ci moy yalla yalla ti imam ali neena imam ali neena kullu yawmin la na'si allah fi fa huwa da'i bisu fet ci julit moy bis bi moy leer kon yalla yalla ki ci baña moy yalla ci ayyuha al muslim hada yawm eid fa sayyir eid li ikhwanika dammit jidara al matruhin wa amsah dam'at al yatim wa farrij karb al makrubin wa yassir ala al mu'assirin bako julit bis bi bis bekk la fexal ba mbekté mom toxu ci ñi gënal daal toxu ci ñi gënal daal toxu ci mewu doole jappalé ñi am problème santé ñi nekk ci hôpital yi am problème jappalé len séti len dalalé sen tal lo man ci participer ci ordination yor def fer nañu far lom rom nañu jërim yi rew yu bari ngay jërim lek lool ndax jërim du ko baye té kessé jërim bokk na ci ko tollu ci nekk ndam mané la ko sa bop ci sa baye dulo la dara ñaar te njabot kay ñom lañu dëkkal té seen way ñu mëna lu ñu dara ñoo ñu ay jërëm lañ même bu fekké seen way dafa ci kon nañ baye leen jabo do nañ leen jappalé nañ leen def ci suñu do bop yi nañ leen dëkkal nañu tuxal fét gi ci ñoom nañ tuxal fét gi ci képp ko am problème waye nañ jappalé ñoo do ay ba ta Allah kama atqaltumul farhata والسرور في قلوبكم بهذا العيد أدخلوا الفرحة والسرور في قلوب الأيتام الذين فقدوا أباهم وفقدوا القلب الرحيم واليد الحنين واليد الحانية كان لما وخون ما لما وخون باسم فعلا تغل الفعل بوكي نلوان تغل كتي نيوجي دولي تغل كتي نعك سين ويبوك وهي تغل كتي نيجا حبي سين ويبوك كتي نلوان من الوليتا عباد الله أن نعتد في فرحتنا في هذا اليوم الجميل وأن لا ينسينا الفرحة بهذا اليوم إخوانا لنا يعيشون بيننا قد عبد عليهم الفقر بهذا اليوم فاتنوا لمن نحن بني فاتن نحن بكل تجمع الرجل توسبر كدوم سيدوم توسبر كدوم سيدوم أمن يمكن سيدوم توسبر كدوم سيدوم أمن يمكن سيدوم تكو خمكر نمون نكيان نسيسير تفاتن nga dëkk ci kër ba heure bi fét di jublu si ndox ñëw gën la sa kër xam nga ne loolu ku ko posé di xam nga kon nañ leen bàyyi kenn ku ci xam kenn te mën ko jàppal ko ngir yàlla ndax bis na ñëw nga am problème bu mel noonu yàlla buñ ko yàlla netto waaye natt yàlla yi ñëpp la koy jëg te ñëpp dal du dañ koo waxtaan ak yàlla ba mérito yàlla la neex rek mu teg ko kan moo xam lan moo ñuy dal si kon nañ bàyyi kenn suñu bopp té ni baye xel ci bop moy ñu baye xel ci yalla nak tay xamna nak bo bëgg ko dal ala su ala gëne ñu sentu yalla bo la ñu ñu taw dara ci bi neena as-sa'i 'ala al-armal wal miskin kal mujahid fi sabilillah kal mujahid fi sabilillah am al-qa'im al-layl as-sa'i nahar ha imam bukhari mo bind hadith bi na ci wër dara ci bi neena kepp ko jappalé soxna su ñak borom kër jamono ki jigeen ñak borom kër bari ko ko xamne ba sa borom kër bi dund di kër kër
di dama ke di tax sa aju fañu do xam nga bo demé ba ñak sa borom ni da ko def ñaka keur la ay jigen yor tay te mënu ci dara te mënu ñu taw ndax mënu jigen ku ta taw tay do gor ñu bari lek dañu demi sen sen keur gor ñu bari buñ xasse retraite rek bay rek so waxe ñu ne ba may liggéey dara def lek liggéey lolu ko lay su ko demé ñu daw keur gi baye ko jigen jigen ñoo mënu ñoo daw keur jigen ñu nekk lañu tay lu nekk tay lu nekk lañu tay yalla wallahi la lu nekk lañu nekk ñu leen di sétal té loolu mëna leen ñu bëcc lu nekk waye sikki na ko ci nekk bëpp borom gër bu demi sa ci gërëm ay soxna def lu koy yalla def moy yalla ndax loola mom moy kattu bakkar lu ko yalla ndax mom demay sam gër gi contrat bi mu signé té yalla yamul ci rëtt yalla xamul rëtt yalla lim xam moy responsabilité bi min al mahdi ila al mahdi fet ya ngi noy di yëngu déplacer ko bi wala wax retraite fu toba yi di na xam bo retraité sa affaire la dama sét leneen la so retraité sa affaire la yow ya tam signé benen contrat parallèle ak ñeneen lolu yow ya ko dess waye l'islam mom li wax moy kër gi mom ya ko do dundal fet ya ngi noy kon bokki nañ baye xel lool soxna yi sonu nañ lool te ciono bobu man la leena duggal ci mo yalla te su baba borom keur gi kenn duko jeppale waye ñun ñi nekk ak ñoom te yekko di leen sétane tam kenn duko jeppale yalla yalla sa jurom yalla yalla jappale jabo yalla yalla jappale ñepp yalla yalla may ñepp lu japp ba am ñu mëna duggal seen jabo yalla yalla jubanti rew yi jubanti rew julit yi ba mu teggu ci yoon ba ku fa dëkk am loo liggéey état yi kenn sartu leen ñu jël ñëpp état mun ta jël ñëpp waaye état yi seen responsabilité la ñu créé environnement boo xam ne ku bëgg a liggéey am liggéey ñu créé environnement boo xam ne ku liggéey jël loolu devoiru état la état bi kenn sant ko muutal ñëpp liggéey mais liñ ko sant mooy réew mi teggu ci yoon ba ku ñàkk jël loolu moo ñu tër depuis les départs loolu moo ñu tër te loolu état yi dañoo raab dañoo jaawale rôle yi bala ma dee dégg ku naan danaa créé nang mi emploi danaa créé nang la du créé tous parce que loolu du liggéeyam liggéeyam mooy tegi réew mi ci yoon ba ku ñàkk jël ñu yàlla na ci yàlla jàppale état bi jàppale ci ñëpp jàppale ci jullit bi yàlla yàlla gën ci dimbalaate maa ngi leen di ndokkee ci kon ngeen di naan ñaan yàlla mu fekk ñu fekk ko ay ak maa ngi leen di jàpp te ñu gën a salaamaaleykum.